ñëpp rek. xam naa ni nag am na ñu ne sama cell ji ëpp na wante dafa fekk ni ku gëstu tëralinu mag ñu baax ñi ñu yàlla sédde doo bari wax. sama baay bu baax boo xam ni cofeelam ci man umpul kenn ci Sénégal daf ma musa wax ni sa maam Serigne Touba bokk na ci ni mu daan natte nit ku mat a dénk cër wala ku mat a dénk mbóot maanaam secret. nee na boo koy wut da ngay seet taalibe boo xam ni dafa dale fii baa ba mokkal alxuraan ñu jële ko fi jox ko beneen sëriñ bu bees ba dalalaat ko baa ba mu tariwaat alxuraan te du yëg ni ndongoli mus naa dal baa. tegal ma ci ni mbóot buut ak butit ñooyam bu ci génn rey nga boroom. mbóot mooy secret, buut mooy reen bi nekk ci suuf te téye garab gi. butit nag ku ne xam na ko. mbóot buut ak butit ñooyam kilifa daf ko war a mën a denc xam ci lu bari ne tekk wante nag du ñépp a ko man. ma jële itam ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu ne wax ju bari bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf. ndax lu waay bari wax nag bu mbaam ŋaaxee nga xam ni moo la dàq wax. nee na wax ju bari bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf ŋaax rek mbel rek. ba ma jógee ci gouvernement bi ba léegi daje naa ak sénégalais yu dul jeex, mag ndaw ñu nekk ci biir réew mi ñu wuti teraanga ca biti, góor jigéen. déglu naa leen bu baax. li ma jële ci ñoom mooy ni nga xamee ni architecte noonu lay defare plan pour wane kër gi mu bëgg bala mu ko tabax. ñoom sénégalais yooyu noonu lañu defe seen yitte ci wax Sénégal gi ñu bëgg. nee nañu ma Sénégalu jàmm, Sénégal gu am dal, Sénégal gu njaboot gi yépp déggoo, Sénégal gu ñu dul jël genn kuréel fénqale ko beneen. looloo leen njëkk a ñor. ndax ci biir Sénégal googu ci lañu mën a def ñoom ci kaw jàmm ak dal seen yëngu-yëngu. ndax li leen gënal mooy ku ci ne mën a faj sa soxlay bopp, am man-manu faj sa soxlay bopp. pour nga mën a faj sa soxlay bopp nag da ngay am loo ko faje. pour nga am loo ko faje da ngay xam na nga koy wute te nga tal ko. te doo ko tal ci kaw fitna, ci kaw ay njaaxum, ci kaw sànni ay nen ci këri jàmbur yi, ci kaw wax ju bari mbel rek mbel. bu doon joxe cër mbaam dootul sëf. nee nañu Sénégal yit gu tege ci ay sartu ngor, sartu njub, sartu tabe, sartu bëgg ak fonk sa réew, sartu bëgg ak fonk doomu aadama yi. ndax yàlla leen njëkk a ormal wala xadd karam na banni aadama. nee na dama ormal doomu aadama ak doomu aadama bi nu mu mënti mel fonk ko rek mooy li war. nee na ñu it soxla nañu Sénégal bu dëppoo ak jamono, buy jur koom-koom ci wàll yépp te bañ a tege rek ci wax ju bari ak digaate yu bari. wolof nee na digaate yàkkamti ngërëm loo moomagul la. ma jële it ci Serigne Cheikh Mbacke ñu nettali ma ne nee na ñaar ñi nekk ci Sénégal, ñaar yi nekk ci àddina benn jaru ci wax ju bari. ndax àddina ñaar rekk a fi nekk, li nga def ba pare ak li nga defagul. li nga def ba pare jarul wax ju bari, ña ko gis mu leen di jariñ ñoo cay doon say seede. li nga defagul mu nekk mébét jarul wax ju bari, ndax wóorul nga fekke ko ba mottali ko. kon déglu naa sénégalais yi bu baax, déglu naa li ñu bëgg bu baax. li ma ci gën a neex mooy dab naa ci ñoom pas-pas ak takku ngir tabax Sénégal googu ñu bëgguñu ko rek yem ci. ndax xam nañ ni ëllëgi Sénégal du bërëb bu pare ba pare boo xam ni da ngay waaxu dem ca. bërëb la booy liggéey tey bu noppee nga dëkkee. pas-pas boobu ma dab ci ñoom nag lu am solo la. Serigne Moussa Ka nee na bala nga xam njariñu pas-pas nga ñëw ba nuppi fàttee fas wëñ nga. booy rocci mu lay topp dara du fa des
donc pas-pas boobu ma dab ci waa Sénégal lu am solo moo tax nag ma dogu ci ànd ak ñoom ci loolu dogu ànd ak ñoom ci tabax Sénégalu jàmm Sénégal gu dal Sénégal gu njaboot gi déggoo Sénégal gu koom-koom gi di dox ku nekk am xam yépp rek xam naa ni nag am